salaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax bon ñu ngi dégg arrestation yi nga xamante ne ñu ngi koy dégg waaye loolu bu mu leen choqué parce que bu fekkee ne den si jublu pour dissoudre Pastef ñu ngeen nax seen bopp parce que Pastef du ab parti ba di ko dissoudre parti bu doon parti nag mën nga ko dissoudre waaye Pastef Sénégal la waaw Sénégal yëpp la. dafa mel ni nga tubba ndox rek boo ko téyee ni ba yaakaar téye nga ko mu kuule fi say loxo say diggantey loxo mënu leen a dissoudre Pastef te billaahi wallahi wa tallaahi li ma ko yàggee wax day metti nag day metti de mais billaahi ndam laa ngi suñu kanam te yàggatul dara wallaahi yàggul téye pro téye keneen ak keneen taxawul Pastef du soodu te Ousmane Sonko bu soobee suñu borom il sera le vainqueur et le peuple sénégalais devant vous billahi lazi la ilaha illa huwa